dinaa ci joxe yoon nag ci benn inna anzalnaahu fi laylatul xadri boo ko jàngee nii ma la ko waxee ci kattanu yàlla ak mbaaxam darajay sayidina muhammadin lépp loo ñaan yàlla daf koy nangu. waaye nag balaa ngay ñaan mbokk xamal bu baax li ngay ñaan, ndax lépp loo ci ñaan borom bi subhaanahu wa taala dafay nangu ñaan googu. ne ci guddi moom la ñuy def laylatul xadri te yàlla moo wax ne xayrun min alfi shahr, benn guddi bu gën junne weer benn yoon rek lay ñëw ci at mi. kon nag bu la at mi rawee wala ren bu la rawee déwén nga ko mën a def. bés la boo xam ne doomi aadama bi mën na cee profité àddunaam baaxee ci. ki ñàkkoon alal ci bés boobu am na yoon boo xam ne boo ci jaaree da nga am alal. ku mësta sëy am na ci yoon woo xam ne boo ko ci jaaree di nga sëy. waaye ku mësta am jabar wala képp kuy dund xat-xat bésu laylatul xadri yàlla mën na laa dimbale ba mboolem xat-xat boo nekkoon nga génn ci su àndeek ndogalu borom bi subhaanahu wa taala. dinaa ci joxe yoon nag ci benn inna anzalnaahu fi laylatul xadri boo ko jàngee nii ma la ko waxee ci kattanu yàlla ak mbaaxam darajay sayidina muhammadin lépp loo ñaan yàlla daf koy nangu. waaye nag balaa ngay ñaan mbokk xamal bu baax li ngay ñaan, ndax lépp loo ci ñaan borom bi subhaanahu wa taala dafay nangu ñaan googu. dama bëgg képp koo xam ne jullit nga ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah na nga partager vidéo bi, nga abonné ci compte bi, nga dem ci commentaire yi nga bind sallallahu ala muhammadin. képp ku ko bind yàlla na yàlla defal la tawfiqu addina alaxira, yàlla nga dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ba guddi laylatul xadr lim làmboo ci ay ngëneel dafa bari, waaye yoon wi ma la ci jox yoon gënu koo set, yoon gënu koo leer, te boo ko defee borom bi def tawfiq. gannaaw boo jullee say nawaafil ba pare diggante 4 heures du matin guddi 5 heures jàpp 6 heures du matin da ngay jàpp ba set nga julli ñaari rakaa bu nekk nga jàng ci ñetti inna anzalnaahu fii laylatil xadri. boo paree nga sëlmal, boo sëlmalee ba noppi da ngay téye sa kurus nga jàng benn inna anzalnaahu fii laylatil xadri. boo jàngee benn inna anzalnaahu fii laylatil xadri ba salaamun bi, xam nga salaamun hiya hatta matla'il fajr lañ bind, waaye boo ñëwee ba salaamun bi da ngay téye sa kurus nga def yaa salaamun yaa salaamun yaa salaamun yaa salaamun junne yoon. boo defee yaa salaamun junne yoon ba pare nga jàng salaamun hiya hatta matla'il fajr. est-ce que dégg nga bu baax Alaaji Usmaan? maanaam benn inna anzalnaahu ngay jàng, soo ñëwee ba salaamun bi da ngay wax yaa salaamun yaa salaamun yaa salaamun junne yoon. soo paree da ngay wax salaamun hiya hatta matla'il fajr. nga tàllal borom bi subhaanahu wa taala say loxo ñaan ko alal nga bëgg, doom nga bëgg, sutura nga bëgg, kër nga bëgg, oto nga bëgg, lépp luy sa bëgg-bëgg nga ñaan ko borom bi subhaanahu wa taala. tàllal sa loxo julli fajar doogu tëdd. képp ku ko def ngëneel di nga ko am, te lépp luy sa bëgg-bëgg yàlla dana la ci jàppale. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.